kaw bant bu gudd nga leen di laale 2 su jëlee 2 1 su jëlee 2 def ci moom lu ko war kenn du ñemee xool 2 sax. kon 1 dafa mel ni deful 2 ci lu ko war. est-ce que yaa ngi comprendre kon kenn du xool sax 2 ñime ko. tee ko ni mu ko war a téye. yëkkati ko ca kaw siggal ko def ko li mu ko war a def. ayca jërë ngeen jëf mbokku internet Cinevox Plus Live SN ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax topp gi ñu topp waaye rawatina ànd bi ngeen ànd ak ñun. tey nag ñu ngi jàkkaarloo koo xamante ne kenn dootul ko présenté Sidi Bambey ñu gën ko xam ci Wally Bambey Sidi Fall ñu gën ko xam ci Wally Bambey tey nag ñu fas yéene seex mu waxtaan. tey nag doon na koo xamante ne ku ngeen gëjoon a gis ci toile bi mais nag instant bi dafa nekkoon ci tournée yi mais ñëwaat na ñu fas yéene seex mu waxtaan Sidi Fall maa ngi leen nuyu di Wally Bambey. mais nag est-ce que xam nga ne bokkuma gars yi nga xam ne da ngay commencé émission ñu koy dagg ndax seen tur bi nga waxee man sama tur ku ma neex jëlal. waaw lii du neen yàlla la. ayca nuyoo. léegi mu mat at wala. waaw maa ngi nuyu waa Sénégal gépp nag di leen jaajëfal di nuyu waa xama Mauritanie waa Nouakchott waa Nouérad waa Toubou xama di nuyu jaay tournée yi ma def yëpp Gambie xama Tamba Saint-Louis xama Linguère fépp daal ku lim jëm Mbacké Diourbel xama Bambey te maa ngi fay waaj lu yéeme nag benn concert bu mag ci stade bi. waaw faaw ñu tëjal ma stade bi. loolu dinaa ci daal di ñëw. acca Sidi Fall Wally Bambey sax laay daal di wax parce que moom la askan wi xamee dañuy daal di tàmbalee ci waxtaan bi raaroon nga de foo nekkoon. waaw laqatu sa ruq rek di job. yow mi gem bi moom dafa am yenn affaire yu sew yu ni cabaxal ci suuf. xam nga di teg ay affaire yu soxor. waaw di la jéem a galgal. yow da ngay laqatu rek liggéey soo génnee rek ñu xam ne waa ji génn. te moo war a génn. yaa ngi laqatu di liggéey. maa ngi laqatu di liggéey lu. boo toll ci laqatu bi. laqatu bi nag fu ma ci toll soreetut ndax bientôt dinañ am luñ gis waaw bientôt rek dinañ am luñ gis. mais si di gars yi ne ñu bari mën ngaa nangu ni da nga fay est-ce que jàppul da nga fay. non ñun xam nga ki ñu àndal mooy affaire bi ñun mariasin lañu àndal pour ñu fay du yomb ki ñu àndal bu fayit pour ñu fay du yomb xanaa ñun ñooy toog rek bañ a def dara wala bañ a dugal benn vidéo mais pour ñun ñu fay non du yomb. mais yaa nga ànd est-ce que benn ngeen. waaw benn lañ maar mooy man maay moom damay seetaan sax yëngal boobu bi. moom Wally Seck. mbiru yàlla la lii du nen. na gars yi ubbi xol yi. dugal ma ci. damay daal di ñëw ci benn affaire boo xamante ne dafa xewoon jamono ji passé si benn concert Wally Seck ak diggante gi nga xamante ne ay Mbaye si Ndiaye mu doon ñoo xamante ne ay confrères lañ ay mbokk lañ kenn xaju seen diggante mais coow li bari loolu Wally dafa humilier Mbaye si Wally dafa humilier Mbaye si en tant que koo xamante ne nee nga Wally dalay sentir boppam ci yow noo gisee woon. mais nag Wally mooy Mbaye si mooy Wally ñoom avant showbiz dañoo bokk. avant musique dañoo bokk. kon bu dara xewee dafa am ñoo xam ne dañoo war a déglu rek ñoom ñaan ñu gérer. moo ci doon wax lu mel. non man kooku moom bàyyi naa di wax ci ay mbiram. waaw. ah da mos a porte plainte. non du question ay porte plainte yooyu. du quoi du niveau. yaa ngi du niveau. donc bi mu fayee maa ko taal man gars yi ku ci fay maa lay taal. noo ko taalee woon. place am muy def ay vidéo di digal ci compte am muy yéeg gars yi du ko bàyyiwaat xel. bu mbuusee. ba léegi maa ko taal ndax ci wàll lay topp di wax di am buzz. moom nag moo génn nii Wally dafa humilier ki nga xamante ne moom mooy Mbaye si ci kaw seen. non bu buusee loolu la mën a wax ndax day showbiz ci kaw Wally. waaw di showbiz di waxaale li mu bëgg a wax. mais jàppoo ni showbiz boobu nekkul lu muy café la wala nga jàpp lu dëgg ci moom. non du kaf. du kaf moo koy yëkkati. te aussi tamit lu mu ci bëgg a waxaale Wally da koy wax lu mu ci bëgg a wax Wally te ñemewu koo taxaw wax ak moom da koy wax. mais Wally Bambey nag yow depuis at wax nga ko nee nga du neen yàlla la mais gis ñu la nga def benn single gis ñu la nga def benn clip ca Wally ba nga toppan ca ngay topp son bi ca ngay topp mais Wally lan mooy problème bi. du lépp la ñuy wax. mais ba doo ko wax tamit ba ñu faatu ñun tamit yàgg na. instant bi ñu toll nii. dafa am ci lu ma ne. mais su génnee rek gars yi dinañ gis lépp. nekkatuma nag ci wax yooyu ma doon wax naan ay maa ngi si lii maa ngi dama taxaw pour wax. dafa am lu may liggéey te bu paree gars yi yëpp nañ teg seen bët. waaw mën nañoo dégg yeneen tur sax. ah changé. yeneen yu surprise la loolu surprise la. defal naag
non lii dafa li nga suruxal nii loolu ku amul dégg-dégg doo ko dégg mën nañoo dégg yeneen tur Wally Bambey dafay pare pour bàyyi ki nga xamante ne moom mooy Wally Seck tudd yeneen tur waxtu dindi rasay. non du question bàyyi ndax kenn du bëgg di bañ. mais nag soo nekkee ci mbir. def ba ñëpp xam. ba ñëpp gis. ba bu ne Wally rek teg ci ay Wally 2 Wally 3 Wally 4 Wally ba 100. yi yow yaa tax yaa fi indi confrontation indi fa ay ñu dem ba ñime di wax naan ay may série Wally ay ñaareel. Kumista ñaareel Wally ñoo ñëpp buñ tàntee pour def dara si man lañ ko jëlee lañ ko copier. te boobu ba léegi am na lu bari defuñu ko. fay ñu naar bu xoromam. kon da nga war bëgg yàlla ñëw nga am noo doxee. ba dina am sax ñoo xam ne dinañ bëgg a retourner pour ñëw si mu leen di të. Kumista dafa wax ji nga wax sax dafa mel Kumista moo ko moom. yow bu fi lu fi am ñu ne Wally teg ci leneen ak leneen c'est grâce à moi. man dañ maa waroon a delloo njukkal defal ma lu rëy sargal ma man. Kumista mos na laa taf di wax ci sew de naan est-ce que kii tamit du bàyyi Wally mi muy toppandoo parce que nduróo ak daray Wally. non kooku suma doom la booy yooyu yëpp samay doom lañ waaw booy yëpp samay doom lañ du ma wax ci positif négatif waaw du ma wax ci ñoom ay négatif samay doom lañ man maa toll. léegi réew mi yëpp namu la géej laa gis ni saay fu mu nekk saa est-ce que nekkul dafa fay te nangu li dafa fay. non yow wax nga wax ji sànq man bu doon ki ma àndal day fay surux naa bu yàgg buzz Sénégal ñaata weer la. mais lan mooy problème bi lan mooy problème ba Wally mun laa recevoir. waaw loolu moom moo xam rek. ñu bari nee nañ neexoo ko quoi. non. ak ñi mi àndal loolu moom amu ci. parce que Wally recevoir na ko ne këram. Wally dof ñëw na këram. waaw kuy màndi ñëw na këram. mu recevoir ko. ak ñeneen. qualité yi nekk ci man. am na ñu fa jaar téeméeri nit. li mu nekk ci man nekkul ci ñoom. mais li problème bi lañ xamul lan la. léegi yow lan nga koy wax moom Wally Seck. Wally Seck su ma ko defarul du ma ko yàqal bi fi ñoom Momo Dieng nekkee di tëgg seen soirée yi yendu yi laa ñëw fay lépp deqilaat Wally jamono yooyu ngay dégg Wally Bambey étoile bi dama ko yëkkatiwaat kon kooku bu la defarul du la yàqal ñuy wax ñëpp naan ay Wally Bambey da lay Wally nu nga ko mën a yàqal voilà. mais est-ce que nekkul nii xam nga chaque jour Olof Ndiaye dafay wax ni tant que un mi ngi existé deux mënul feeñ est-ce que nekkul Wally li muy existé moo tax gars yi mënuñu la gis. deux day feeñ de xanaa ci Sénégal gii mais soo demee Europe yow ki doon toppandoo Michael Jackson lu mu doon c'est une milliardaire ñi fi nekk deux yëpp nekk feneen fu dul Sénégal ñi ngi toll ca kaw bant bu gudd nga leen di laale. su jëlee deux def ci moom lu ko war kenn du ñemee xool deux sax. kon un dafa mel ni deful deux ci lu ko war. est-ce que yaa ngi comprendre kon kenn du xool sax deux ñime ko. tee ko ni mu ko war a téye. yëkkati ko ca kaw siggal ko def ko li mu ko war a def. ku ko bëgg a xool sax da koy cof waaye du ko xool ndax qualité yi nekk ci moom. Michael Jackson ki ko doon roy yéen gis ngeen lépp gaañ mais Sénégal la lii rek am. kon dafa mel ni un téyewul deux ni nga ko war a téye. waaw mais nag yàllaay maye fii ku fi doon dara suñ borom moo la ko def te ñun suñ borom moo leen nattoo ci lii mënuñu ci dara ñun ay jaam rek lañ. est-ce que yaa ngi comprendre. waaw noonu la demee nag. mais dama dégg nga wax benn wax bu am solo un bu jëlee deux téye ko ni mu ko war a téye deux kenn du ko ñemee xool ba koy yablu mais dafa mel ni un dafa téewul deux ni mu ko war a téye. waaw noonu la demee nag wax ji nag kenn du ko raay ndax dëgg si la ñuy jàppee nit si la ñuy bàyyee nit man loo ma mënti wax te waxoo ma dëgg demal ci dégage mais bu waxantee dëgg ak yàlla ba may fël samay fël walla waroon na may woo këram ma toog ñu am lu ñu wax ma ak moom tënk waaw soxla ma dara mais mën nañoo toog weccante ay kàddu mu xam man may kan non je suis pas n'importe qui
kanam nag Sénégalais dinañ xam loolu même su ma nekkat ci ay affaires yu showbiz ak yooyu xooluma man ay buzz man xam la laa xool sol lu rafet yàlla dimbali ma war oto bu rafet yor kër ku ma mën a dimbali la mais xooluma sax ay yenn yi showbiz ay xew yi. Wally boo koy yow sëñ Touba ngi fi maam El Hadj Malick ak yooyu anañu Papa Thione Seck mi ngi fi woon anam ak ñeneen yaa ngi leen doon dégg anañu léegi foofu ngay xoolee. Wally mii nag nit na mais tey jii kii di Wally Ballago Seck numéro 1 tey boo doon roy si moom lan ngay roy si moom ci jikko la xol la lan wala lan. Wally lenn lay roy ci moom muy xol la ma foog ma ngi ca moom ndax nu muy doxee loolu rek laay roy ci moom ndax yàlla moo ko def ci man ma gis ko mu neex ma bëgg ko mu ne woon dinaa ko roy. am na leneen ak leneen lu mu bind ci kanam man xawuma mais su jotee dinañ ci tracé lépp àdduna noonu la destin bi mënoo ko. kon yow problème bi lay jaaxal mooy nan nga mën a royee Wally at mu lay gis te ba léegi mën la recevoir. c'est ça le problème loolu moo ma jaaxal man nit damay woo booy yow ñu toog nii waxtaan rek mu ne ma yow booy mës ngaa toog ak Wally nii ma ne ko noonu mun a ma non. kilifa bu mag ne ma non loolu mënta ne Wally si caaxaan yi ma ne ko pourtant loolu moo am xam nga damaa dem sax ba laaj gin ma koy laaj dafa bëri koo xam ne ku ma wax dama naan waaw yàlla di gis nañ ba taay léegi laa pare si rafetal pare si mais man li nekk ci man amul kuy toog foofu am niveau boo xam ne nekkut ci man bu la fa toogloo yow man su ma demoon fii ba États-Unis toog ak ay américain mën naa toog ak ñoom jotaay waxuma la ak fii nag Sénégal. jàppoon ni dafa am kenn ku lay yàqal ci sa diggante ak Wally wala lan la parce que bu dee gis Wally ñàkkul ni mi ngi lay gis ndax dem nga benn yoon du ñaari yoon soirée mu xam kan mooy Wally Bambey ba sax woy na la est-ce que jàppoon ni ñenn ci gars yi bëgguñu yow nga toog ak moom. non mënul ñàkk nag mënul ñàkk ci foofu mais nag nday mbil gi moom moo xam li muy def te li mu bëgg a def war na ko mën a def te kenn du na ko lii nga def dëgg ñëpp a ko xam de foo jëm lu mat 10 personnes naan la mës ngaa toog ak waaye mës ngaa toog ay nit buñ la xoolee rek ngeen waxtaan rek ñu wax la loolu ça veut dire que yow loolu am na lu ñuy gis ci yow quoi te Wally gis na lépp Wally gis na lépp xam na lépp maa ngi moom sax fu ñu daje embouteillage lay am li nga gis fii nii ay Jurbel maag Wally bu ñu yéegoon ci kaw seen maag Wally nga gis loo xam ne dinañ ci wax ay 5 ay 8 mois dinañ ci topp di ci wax ci buzz boobu maag Wally rek liñ comme ni Sidi Diop defoon ak Sidi 1 ci Grand Théâtre xam nga non loolu ci ñun la waroon jiitu mais affaire boo xam ne soo ko gisoon ne Wally Bambey Wally Seck nga gis leen ci benn affaire bi ci kaw scène bi nii kon bersi kii bi rek bi kii bu Mbàkke bi au passage maa ngi nuyu Sophia So Events jigéen ju baax la te def na fi loo xam ne benn promoteur mosu koo def moom ni muy doxalee ay kii am ay événement benn promoteur du ko doxalee ay événement ñun dañuy xalaat ay xel lañ te suñ xel yi day mbalax li ñuy def ku sa xel mbalaxut mënoo koo def est-ce que comprendre loolu la demee nag. Sidi defoon benn geste bu rafet jël Sidi 1 def ko mu joué wul sax première partie mais mu def ko mu présenté ko comme si que moom mooy Sidi geste boobu noo ko gisee bu ko Sidi defee. waaw loolu tax nga doonoon Wally de lan nga yëg. loolu nag su amoon Jurbel ñu ne Wally ñëw na ñu tëb ma pël di nga dégg étoile bu yéeme nekk ci kaw scène bi waxtaan def li xam nga buñ diwoo sax damay way ndax léegi damay way lu neex. toppatoo ji ay wër waaye. ni ma ñëwee woon. c'est normal ndax yàlla moo dogale noonu laay ñëwee nit ñi xam ma waaye taxul ne noonu laa mel. d'accord ndax ñun kuréel nañ xasida def nañ lépp. d'accord li ma comprendre woon mooy li nga xamante ni peut-être
mooy ni nga ko doon toppandoo noonu jàpp ne loolu nga mën am nga loo xamante ne mën nga ko. am na lu xam ne mën nañ ko lu bëri tu sais mais yàlla noonu la dogalee ne nii la ñuy ñëwee pour doomu aadama yi xam ñu waaw après nag suñu amee lu ñu couverture dañuy doxal mais suñu amee ñoo xam ne gis nañ lépp teg seen bët yi dëgg bal bi mooy loolu mën nañ ñëw mais du gaaw man heure bi waroon naa fekk ma dépassé fii bu yàgg. mais amoo jàppale. c'est ça. d'accord Wally Bambey waxtu wi daan nay jeex wax dëgg fa yàlla nga doon koo xamante ni peut-être tey émission bu ñu mësoon a def man ak yow yii di def ba Sénégal di ko suivre émission tey bi moo ma ci dàqal parce que tey da nga wax ay waxu nit ay waxu crack c'est-à-dire que waxu nit koo xamante ni da nga wax li nga bëgg a doon ba pare wax li nga xamante ni moom moo nekk si yow ban message ngay lancé ak lan koy waxee daal tey. waaw may message lancé kii nga xam ne mooy sëñ Bada bëgg naa gars yi teg ko loxo. sëñ Bada Kéemaan jàppale ko mu dellu ci ay njabootam liggéey waajoon na événement bu mag boobu bu ko réussir woon rek mënal na ko lu bëri ndax ay millions la place boo xam ne 8000 places la xam nga loolu bu sorti woon bu antu woon mën na see amee lu ne xam nga may ñaan rek gars yi xam nga ñu bàyyi ko xel teg ko loxo mu jéem a génne fa mu nekk waaw bu ñëwaatee xam tamit nan lay doxee. Aïcha mi ngi noonu woy leen di abonné ci plateforme yi nga xamante ne moom mooy Cinevox Plus ak Live SN di ñaari sites yooyu nga xamante ne tubaarkàlla ñoo indi lépp loo xamante ne moom mooy leer waaye tamit di leen feeñe lépp loo xamante ne mooy actualité wax dëgg fa la di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax kontaan nañ bu baax topp gi nga ñu toppoon rawatina ànd ki nga xamante ne moom mooy Wally Bambey di leen jox nag di daje beneen incha allah ak yeneen i waxtaan jërë ngeen jëf merci beaucoup